moom fi ne daa wax xalaatam rek wax li nga xam ne moom la jàpp ne moom bu ko defee wàccoog askan wi ko fal rek. oto état gasoil moo gën a yomb oto état kenn du ko arrêté oto état da gutab juuti oto état fayul mandat kon boo oto mënut a bokk suñu oto yi dañuy fay mandat dañuy dagg juuti dañ leen jàpp si yoon dinañ teg ay sanction kon mënut a yem ak oto bi nga xam ne yooyu yëpp fay su dara moom ne bu ko neexee am na droit génn ay oto ñu suñu oto yi dañoo légal fépp am nañ carte grise am nañ assurance am nañ licence su ñaay lañ yor ñun yoruñu ay licence RB mais oto yi mu bëgg a génne di ko xeex ak chauffeur na bàyyi xel ne oto yi urbain lañ amuñu licence pour génn di def inter urbain waruñoo génn sax Dakar. kon ni ma ko dégg daal jaay doole waaw jaay doole la waaw li mu bëgg a doxee nii jaay doole la mais nag moo sañoon mu dal def ndànk xam ne ñëpp ay Sénégalais ñoo bokk ndey ñoo bokk baay. dogalub yàlla nag nangu naa ne yàlla moo leen fal waaye yaakaaruma ne liñ doon séntu ñoom daañu ko def moom yaakaaruma ko ndax liñ tàmbali bi neexagut te dañoo wax ne cin bu naree neex bu baxee xeeñ liñ gisagut da neexagut ci suñu secteur nun safoor liñ gisagut neexagut yàlla na yàlla lëm seenum xel nag bañ mën a wëlbatiku ba mën a ànd ak nun ci jàppale nu nuy ñu jàppale leen ba réew mi soppeeku transport soppeeku ndax oto yu màggat yi ñuy wax buñ sañoon benn safar bëgg a dawal oto bu màggat amul buñ sañoon léegi ñu changé parc automobile mais parc automobile nag dafa am yoon wu koy changé yoon wu koy changé mooy ku yor ñànkaru otoom da ngay jël oto ba defal ko apport lebal ko la ci des muy dawal di fay waaye andi oto yu bees ki am xaalis dem joxe apport ñu jox ko ki amul xaalis du am oto loolu du changé parc du changé ba renforcement capacité moom la ñuy def ndax ñi amul xaalis bu boobaa duñu am oto ki am oto bu màggat te amul xaalis du am oto da ngay jël oto bu màggat bi jox ko oto bu bees bu ko dee ñu changé parc bu koy accident yi dana wàññi te chauffeur si bu bëgg oto yu bees na. yéen bu ngeen toog jékki-jékki rek toog gis benn décret wàcc naka la leen def boo xamante ne tey yëgoo leen tinoo leen. loolu yàgg na am Sénégal ba ci fii may waxee yow ci dëkk bii ma dëkk muy Touba màggal gi nga xam ne ñu koy def acteurs yi xam dëkk bi kenn woowu leen ci benn CRD boo xam ne acteurs yi xam dëkk bi xam mbedd dëkk bi kenn woowu leen ci waxtaanuñu ak ñoom ay ganay ñëw ak ñu xamul dara ci transport ñu tëj mbedd yu mag yi sakk mbedd yu mag yi chauffeur si duñ mën a dem bu boobaa embouteillage am ci dëkk bi pèlerin yi nga xam ne dañuy màggal si bu boobaa dañuy sonn mbir boo ci def da ngay waxtaan ak ña nga ko séqal ak ña ca bokk ak ña ca am xam-xam soo ko defee ñoom te du am Sénégal waxtaan moo ko yor am réew waxtaan na ko yor lii nu yor muy groupement bi waxtaan moo ko yor. moom chaque jour ci bakkanam rek lay waxee li nga xam ne mooy xelam ak xalaatam ci loolu lay waxee waaye mosu diisoo wala astaghfirullah mosumaa gis boog chauffeur bu ne El Malick danoo woo ne ñu nangam ak nangam lu muy def lu ne ci doole boppam la koy defee wala ci sañ-sañ te sañ-sañ moom chaque jour mooy indi xët-xët wala mu indi yeneen waxe ndax maslaa moom fi leen ko fekk fi leen koy bàyyi yii am ci kaw tali bi danoo judd fi ko fekk te dañuy faatu mu continuer di fi am mënuñu ko fee jëlee ndax ku sañoon du yaakaar naa doo jógee sa kër mu ko naan damay deeyi wala nangam ndax oto yi bëri na ñu ko yor nekk ay responsabilité ñi ko yor nekkuñu responsabilité sax maanaam moo ëpp ñi ko yor ñi ciy liggéey nekk ay responsabilité kon jàpp naa ne daal El Malick loolu may wax noonu man damay jàpp ne am xelam lay waxee waaye ñun tam ci sunum xel yàlla xam ne ne buñ sañoon dañuy daw ci jàmm indi nit ñi ci jàmm dellu leen ci jàmm su suñ matériel du yàqu ndax bëri na ci ñoo xam ne oto yi ñu yor sax moo mënu ko dañuy leb dugg ci banque bi kon yaakaar naa ñoom duñ bëgg seen matériel di yàqu kon yaakaar naa moom itam li muy wax daal man jàpp naa ne moom moom la concerné de te tamit man damay rafetlu li mu wax ndax li mu rafetlu li tax ma koy rafetlu mooy moom dafa jàpp ne lii muy wax moo gën ñun tam ci li nekk ñu jàpp ne ci li nekk moo gën ci ñun waaye ñun buñ sañoon dañuy yóbbu ñu ci jàmm indi li delluwaat leen ci jàmm. waaye li mu bëgg a tëggal nag ak li xew nag bokkuñu de kuy tëggal la ngay tëggal yu bokk oto boo xam si doo fay benn këyit doo fay benn droit alkaati du la jàpp gendarmerie du la jàpp police du la jàpp kookee boo ko bëggee yemale oto boo xam si fu mu jaar ñu ne ko andi fu mu ne jaar ñu ne ko andi da ngay samp jóge fi ba Dakar par brigade boo romb da nga fa ñàkk ñeenti wala nga ñàkk 1500 wala 2000 kese oto du manqué benn këyit loolu mën naa ba ko oto boo xam si kenn ko contrôlé kenn ko arrêté doo fay jot doo fay dara mais ndax jàpp nga ne yenn yokk yi nga xamante ni yenn ci chauffeur si ñu ngi koy yokk te mel ne paas yi seer lool ba àgg ca lool te ñenn ci askan bi seen doole demewut noonu ndax ñoon ñu ngi leen di bàyyi xel loolu ñu ngi leen di bàyyi xel parce que kenn ku nekk lu ci nekk da ngay xool sa biir kër parce que jógee sa kër yor sa ànd ak sa ñaari gone wala sa ñetti gone bëgg leen a fayal ku ne ñaari junni wala ku ne junni ak juróomi tamit loolu ku ne xam ne ñu ngi ko bàyyi xel loolu moom ñëwut kenn benn responsable bu ci na xam ne ànd na ci amu ci waaye nag lii ma la waxee na nga ko bàyyi xel
oto bay fay kayit daal ak bu fayutu kayit bokkuñu oto bay yor solob gaaswalam jëli nit ñi it bokkut ak bi nga xam si moom hors taxe lay ñëwee loolu it ngeen ko bàyyi xel yéen tam gis nañ parce que Abdou Khadir am na pax yoo xam ne si ni màggal gi dina am jafe-jafe boo xam ne si mi ngi suñu kanam xoolal héliport bi rek xoolal ni mel nañ ñu dimbale si tëli yi bala ñu nekk wax naan damay nangu sa permis ba permis à point dañuy dimbale si tëli yi pare ay tëli leen amut nan defal tëli yaatal tëli yi coopération bi jafe-jafe yi ñu fi nemmeeku bari na ndax dafa seer waaw dafa seer trop parce que boo jógee fii dem Dakar da nga ñàkk aller retour da nga def 15000 aller retour suñu oto yii oto bi laa la wax de da nga def 15000 ba 15000 wecc la si delloo 15000 boo ci génnee lu mel ne gasoil wala ak yee ci aju ndax gasoil da nga la 40000 suñu oto yii laa la wax oto bu ndaw bii aller retour da nga la gasoil 40000 ba 45000 te am na oto yoo xam ne fukki junni lañuy lakk yéen lan ngeen di am xoolal rek léegi calculal passe 3000 nga calcule loolu lépp ba Dakar fi ñaata 3000 calcule ko yàlla xam oto dara nekkuñu si bu ñu jógee nag ñu ne chauffeur dañoo def nii chauffeur dañoo def nii chauffeur dañoo def nii chauffeur bi kenn gën leen a doon ay responsable chauffeur si kenn gën leen a doon ay noble loolu suñu Cheikh Fall ba war naan nag kër goo dem am na gasal suul ak ñu jëm kaw maa ngi koy dégg saa magum chauffeur léegi mu ne ñun diplôme xonk lañ yor ci gis nga ki nekk si bureau bind aw kayitam bu juumee day xoot du ko son taabalam